لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sadid lisani nawir janani safi amani wa sid barayi zaghzata daira lihu tamayra faltak fi jawra liman yurayi ya man ajaba man istajaba abli ijaba fi sanidayi mbokk yi ma ngi leen di nuyu di leen ziaré bu baaxa baax mboolem ñi nga xamni ñoo baaxo di ñu sétane ci waxtu wi di ziaré mboolem ku yàlla dogal nga nekk ci réew mi ci baatu yàlla bii di assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu di ziaré mboolem kilifa yi diine yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi yépp te jiital ci Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér loolu lañ koy ñaanalee mboolem kuy sol sa dal te lislaam tax nga sol ko yépp di ñaan yàlla defal leen tawfeex di ziaré ñi nga xam ni ñooy baaxoo jàpp seen émission bi di waxtaane diine ci télé bi di GTV 72 ñu gën koo xam ci Guédiawaye TV di ziaré baax Serigne Maxaali Kan moom Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaan yàlla defal ko tawfeex moo ko soxnaam ak njabootam gépp waaye di ziaré bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou moom Serigne Massamba mi nga xamante ni mooy sama buntu ci kër Cheikhul Khadim di sama buntu ci kër Serigne Massamba Mbacké ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi te wéral la ci barkib Serigne Touba yaak mboolem say mag ak say rak di ziaré bu baax a baax nag ki nga xam ni moo di Serigne Mame Thierno Mbaye muy waajal bis bu mag di le 3 mai fii ci Bagdad bis boobu nag bisub xasaayid la ñu ngi koy yëgal mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp di ñaan yàlla may ñu àgg ci jàmm waaye di ziaré Serigne Souhaïbou Mbaye moom it ci bisam bi nga xam ni moom lay waajal di land mi korte gi ñu jëm moom it bis boobu yàlla na ci daje ngërëmul Serigne Touba te am ci mboolem li nga xamante ni moom la ci sàkku yépp ci ay yiw ak ci tiyaaba yàlla mën na ko yàlla na ko defal tey nag ñu ñëw ci guddi ñaar fukki guddi ak juróom ñett ci weeru koor ñaar fukki guddi ak juróom ñett ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké wax na ni ku ci julli ñeenti rakk nee na rakk bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon jàng ci watiini ak kaafiroona wayal kaafiroona jàng ci lixlaas jàng ci lu ci ne juróom yoon nee na boo noppee nga jéggalu yàlla loo man nee na képp ku ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj loolu nag lu am solo la ñeenti rakka moom lay doon rakk bu ci nekk da nga ci jàng benn Fatiha jàng ci watiini wasay tóori jàng ci kaafiroona jàng ci xul huwallaahu ahad lu ci nekk juróomi yoon nee na boo noppee nga jéggalu yàlla loo man nee na képp ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj kon mbokk yi seen naafile guddik ñaar fukki guddi ak juróom ñett gaa ngi noonu kon néew na waaye bari na yiw bari na yi ngëneel kon nanu ko def te xam ni lu baax lum bari du doy waaye lum néew it bu fay ka jotee nga xeb ko kon nanu ñaan suñ borom may nu ñu mën ko def te julli yépp fexe koo bàyyi xel bu baax a baax di ñaan yàlla motal lépp ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ni leen nag loo xam ni képp koo xamante ni saxal na ko balaa moo nelaw mu def ko léemaay goo xam léemaay gu am solo la képp koo xamante ni saxal na balaa moo nelaw mu jàng Fatiha ñeenti yoon jàng xul huwallaahu ahad ñetti yoon jàng subhanallaahi walhamdulillaahi wala ilaha illallah wallahu akbar
wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñeenti yoon. boo pare nga tekki astaghfirullah al-azim lazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum fukki yoon ak allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuuri salaam, allahumma salli ala miftaari daari salaam, allahumma salli ala safi fil jamihi anam fukki yoon. nee na dana mel ni ku fekk miskin jullit mu toog mu sarax ko ñeenti junniy dinaari wurus. te dana mel ni it ku jàng alxuraan jépp aw yoon. te dana mel ni it ku boole haj ak umra ci at mu ne. te dana mel ni it ku gërëmloo ñëpp ami loor xaq ñëpp te it ajjanaam dana leer ñëpp insha allahu. kon ñu ngi koy bàyyiloo ñëpp xel di ñaan yàlla musal nu te sàmm nu te aar nu ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. di ñaan bu baax képp ku nu soxla rek numéro yi nga xam ni mu ngi daw ci suufu écran bi incha allah dinañu déggante. di ñaan yàlla barkeel leen te barkeel nu yàlla aar leen te aar nu yàlla nangu seenu koor nangu nu sunu koor. mbokk yi jaamu yàlla gën a jafe yàlla nañu ko yàlla yombalal. mooy yàlla moo gën a yomb yàlla nañu ko saa borom jafeelal ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. jërë ngeen jëf. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم